club 50% de préférence nationale mi jóg taxaw tem ngir nag entreprise étrangère yi sàmmoo ak téeméer bu nekk fanweer ci seen ay marché ci li nu seq ak entreprise locale yi am nañu ndam de ci seen combat bi ndaxte Eric Copy mi jiite woon entreprise bi di Vinci wàcce nan ko ci ginnaaw bi mun bañoon sàmmoo ak lii ñu bëgg ñaar fukk ak juróom-ñaari entreprise yi tënk seen bopp ci club 50% teg ca bopp ba Abdoulaye Sylla njiitu Ecotra ñoom de soofantal ak ñàkk respecté lii ñu bëgg bokkul ci li ñuy négocier moo taxit Eric Copy abal na leen ci fàttali moom entreprise am bii de moo yoroon liggéeyu barrage Samba Gallo bi nekk ci région de Kédougou ñàkkoon nag ak sàmmoo seeni bëgg-bëgg maanaam di 30% yi taxoon na sax nag donte seeni lëkkaloo ak Ecotra waroon na toll ci 78 millions d'euros ak i juróom-ñeenti domaine d'intervention yu mu war a liggéey ci boobee barrage moom Ecotra da ko dakkal Vinci nag jàpp ni sax mbir mi day gën yombee ci beneen entreprise libanais club 50% de préférence nationale wéyal xeex bi jàmmaarloo ak moom ba nu jëlee ko fa lii nag artu la ci mbooleem entreprise étrangère yi bëgg ñëw fii ci mim réew liggéey ak suñu yos